حي على الفلاح حي على الحمد لله وأصلي وأسلم على رسول الله نبينا محمد ومن والاه mbokki jullit yi ay bis gi jàll noo ngi doon waxtaane lislaam ni mu amee solo ni ko yàlla sa borom tànne te tànnal ko mbooleem jaamam ñi nga xam ne mas nañu jaar fii ci kaw suuf mboolem yonent boo xam ne yàlla mas na koo yónni diine moo doonoon lislaam nuux nee na wa umirtu an akuna min al muslimin man day dañ maa digal ma bokk ci ñi nga xam ne dañuy womatul sunu borom subhanahu wa ta'ala noona yonent yàlla yuusuf bam demee ba jekku àddina bay sant yàlla ca lam ko jox nee na ko rabbi qad aataytani min almulk wa allamtani min ta'wili al ahadith fatir alsamawati wal ard anta waliyi fi dunya wal axira lam jeexale mooy tawaffani muslima yàlla nag ma faat fekk ab jullit la wa alxiqni bi saalihin njabarkat yooyu nga xam ne firawna da leen a tëkku ba ñuy ñaan yàlla dañ ne ko rabbana afrigh alayna sabra wa tawaffana muslimin sunu borom subhanahu wa taala wax na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal ne dañ maa digal ma bokk ci jullit ñi wa umirtu an akuna min al muslimin yàlla ci alxuraan nee na kenn gënta rafet ak kàddu koo xam ne day woote jëme ci yàlla di jëf-jëf ju baax di wax ne man ci jullit ñi laa bokk wa man axsanu qawlan mimman daa ila allahi wa amila saliha wa qaala innani min almuslimin kon lislaam mooy diine ji fi nekk borom bi ne na inna diina inda allahi al islaam diine fa yàlla mooy lislaam amut leen loo xam ne doomu aadama dana ko jaamoo boroomam mu wuuteeg lislaam yàlla di ko ko nangul wa man yabtaghi ghayra al islaami diinan falan yuqbala min wa huwa fi l axirati min alxaasirin diina jooji nag daamata bàyyi xel daamata gën a jublu waxtu wu nekk ndax borom bi daa wax ne na ngeen fexe ba su ngeen di faatu ngeen doon ay jullit wala tamutunna illa wa antum muslimun sunu xutba bi dañuy tudd ay tomb yoo xam ne dana dimbale ab jullit ba bu faatu doon ñëw fekk ko ci kaw yoon wi mu bañ a wàcc ndax yoon wi moom borom bi xàll na ko ba noppi wéer ko ci boppam ne haadihi sabili lii mooy saaw yoon loolu la wax yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal nit ñi ne leen lii mooy saaw yoon man damay woote jëme ci yàlla teg ko ci xam-xam man ak ku ma topp ad'u ila allahi ala basira ana wa man ittabaani borom bi nee na lii mooy saaw yoon wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'u saa yoon a ngi nii jub xocc ne siw ba aljana na ngeen ko topp te bu leen topp yeneen yoon yi nga xam ne da leen di teqale ba ngeen bàyyi yoon wu nga xam ne mooy xàllu mag wi yoon woowu di lislaam daa bokk ci la cay dimbale doomu aadama mooy wéetal yàlla mooy li ci njëkk a war ab jullit nit dañ koo bind ngir mu jaamu yàlla jaamu goo xam ne day ànd ak wéetal yàlla
buñ nee jaamu yàlla rek ci lislaam day yóbbaale wéetal yàlla mi ngi mel ne buñ nee julli buñ tuddulum njàpp itam da nga xam ne am njàpp mënu caa ñàkk kon bu ñuy wax wéetal yàlla day ànd ak wéetal ko mu ànd ak jaamu ñi ngi koy jaamu loola nag balaa am baat bi ngay dugg ci lislaam da ngay xam lan lay tekki muy laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah baat bi ab jullit mi ngi ci biir lislaam te taxul mu xam dëgg-dëgg lan mooy baat bi li muy tekki bi nga ne laa ilaha illa allah dangaa njëkk a dàq ak jaamu ci lenn mbaa ci kenn daal di koy saxalal suñu borom yàlla subhanahu wa taala ne moom dong moo yayoo ak jaamu ci dëgg keneen mbaa leneen yeyowul dara ci ak jaamu ndax bindut ndax moomut ndax doxalut jaamu yàlla yépp yi ci feeñ ak yi ca làqu boo ne laa ilaha illa allah la muy tekki mooy kenn nga ko saxalal dalika bi anna allah huwa alxaq wa anna ma yad'una min dunihi albatil suratu luqman borom bi ne ne yàlla day lii mu leen wax fii ba àggal daa bëgg rek ngeen xam ne moom dong mooy dëgg lépp lu ngeen di jaamu te du moom ak neen la baat bi ak dund la baat bi la nit daan wax kenn du ko ñemee rey kenn du nangoo kenn du jël alalam mooy musal doomu aadama ba deretam mucc mooy musal doomu aadama ba alalam mucc li fekk baat bi nit ki waxagu ko rek lislaam ca ba xeex di am ca sàrt ya daf doon wax ne ku waxul baat bi deretam lew na alalam lew na waaye ku xas wax baat bi deretam lewatut alalam lewatut baat bi mooy dugal doomu aadama ajjan baat bi mooy baat bi nga xam ne bu nit ne laaj tawat dara desut digganteem ak àllaaxira lu may ay diggante rek lislaam danaan ni ngeen ko fàttali baat bi ndax gannaaw moom la doon dund bu ngeen ko waxee tam dégg ko dana ko wax koo xam ne sa mujjug àddina mooy laa ilaha illa allah kooku day dugg àjjana yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu baat bi bu ñuy màndaxe ëllëg ca màndaxewukaay ya amul baat bu tolloo ak moom buñ ko tegee ca màndaxewukaay yooyee mboolem jëf ju baax joo xam ne ab jullit mi ngi koy def moo xam ju feeñ la moo xam ju làqu la na ngeen xam ne meññat la ci baat bii moo tax borom bi tudde ko garab da ko niirale garab nee na alam tara kayfa daraba allahu mathalan kalimatan tayyiba ka shajaratin tayyiba baat bi dañ koy ji ni nga jëlee pepp mbaa nga jël gerte mbaa nga jël mboq di ko ji di ko suul noonu ngay jële baat bi nga ji ko ci sa xol bi soo ko jiyee te na nga ko jiyee baax day am fondement bu dëgër lalu bu dëgër asluha thabit wànqaase te mooy jëf yu baax yi waxtu wu nekk rek meññal ma day feeñ tuuti ukulaha kulla aynin bi idni rabbiha ndaw baat bu mag baat boo xam ne ku dund maanaam yi day mel ni yaa ngi àjjana te faatoo boobu baat boo xam ne du may ki ko wax muy woo ku dul yàlla baat bi du may ku ko wax muy wéeru ci ku dul yàlla baat bi mayul ku ko wax muy yaakaar mbaa muy xemmeem ku dul yàlla baat bi du may ku ko wax muy bëgg ku dul boroomam subhanahu wa taala bëgg ko dëgg-dëgg baat bi mooy baat bi nga xam ne day firndeel li yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon neel samay julli neel samay rendi neel saak dund neel saak dee lépp yàlla ko moom qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lah amma dëggal baatub muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom itam baat la bu mat a bàyyi xel jamono bi nga ko waxee danga wax ne muhammad day sallallahu alayhi wa sallam jaamub yàlla la du yàlla amul dara ci cëri yàlla yi ab jaam la waaye ndaw la lu yàlla sa borom yónni ci jaam yi yonente yépp mooy ka ca gën mooy ka tëj buntub ay yonent beneen yonente du ñëwaat ginnaawam fu ngeen dégg ñu ne ab yonente ma nga fa du muhammad caaxaana fa nekk waaye muhammad sallallahu alayhi wasallam moo tëj yonente yépp alxuraan loolu la jàngale moom la yàlla yónni ci ñaari nit ñi bopp yi jinne yi ak nit ñi suñu borom yónni ne muhammad alayhi salaatu wasalaam ci ñoom
borom bi daa gax képp koo xam ne dangaa wax ne ab jaamam nga war koo topp wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas nit ñépp ci laa la yónni ku topp muhammad alayhi salaatu wasalaam topp nga yàlla man yutii rasula faqad ataa allah mooy ndaw li nga xam ne mënunoo xam ci yàlla dara duñ xam ay melokaanam moom yàlla duñ xam ay turam moom yàlla duñ xam ay jëfam moom yàlla lu may moonu ko jàngal moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tanam lu ko jàngale mooy alquran ji nga xam ne moom la yàlla wàcc ci moom boo ko dee jàng da ngay xam sa boroom xam ne huwa al awwal wal axir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim soo dee jàng alquran da ngay xam ne allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad soo dee jàng alquran da ngay xam ne yàlla mooy alxayyul qayyum yàlla mooy ki nga xam ne laa taaxuduhu sinatu wala nawm yàlla mooy ki nga xam ne lahu ma fi samawati wa ma fi l ard yàlla mooy ki nga xam ne yaalamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuxiituuna bi cheyin min ilmihi illa bima sha bàyyi naa ab laaya man da alladi yashfau indahu illa bi idni kenn du ñaaj di ramu kenn fa yàlla te yàlla jóg la ci ndigal yàlla mooy al aliyul azim lii mu indi muy alquran ci nga mën a jaare ngir xam sa borom yàlla feneen foo bëgg a jaar bëgg faa xam yàlla te du alquran du sunna yaa ngay dóor sa loxo ci ëkk lenn lu ñu xam ci yàlla ci moom la ko yàlla jaarale borom bi nee na wa ma aataakum rasulu fa xudu wa ma nahaakum anhu fantahu lépp lu leen ndaw li indil na ngeen ko jël lum leen tere bàyyi leen ko ndaw li lim indi noo koy xamee te jàngoo ko ndaw li li muy tere noo koy xamee te jàngoo ko loolu mi ngi lay junj ne faaw lim indi nga dem jàngi ko ndax dana bokk ci tomb yi nga xam ne dana la saxal ci lislaam kon koo xam ne mi ngi roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay wax yi nam di wax ju rafet ju doon dëgg di ko roy ci ay jëfam di jëf-jëf joo xam day méngoo ak alquran méngoo ak sunna kookee nag moo bëgg yonent yàlla muhammad dëgg bëgg borom bi nee na ko yow muhammad waxal nit ñi ne leen su ngeen bëggee yàlla da ngeen may topp koo wax rek nee na la bëgg naa yàlla waaye lay firnde ci bëgg yàlla mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah baat bi laa ilaha illa allah baat bu ñuy xam la faalam annahu laa ilaha illa allah moo tax wax ko rek du doy ndax seede la te kuy seede li ngay seede da nga koy xam wa ma shahidna illa bima alimna illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun suratu zukhruf kuy seede da ngay xam li ngay seede lan la baraana ko wax baat bi te xamul lu baat bi tekki kon dëggal baat boobu daa bokk ci li lay dimbale bu faatu ñëw fekk la ci lislaam ñaareel bi mooy sax ci di tuub ak di jéggalu saa yoo tàbbee ci bàkkaar sa ngëm yàllaa ngi wàññeeku saytaane yaa ngi koy wutal bunt bu mën a jaar ngir agsi ci yow saxaaba ya dawoon xeex ba ñu wax Uhud borom bi nee na daw ga ñu daw day saytaane leen tarxiisal ci lenn ci lu ñu fàggoon ci loo xam nekkul yàlla inna alladina tawallaw minkum yawma altaqal jamaan innama stazallahum shaytaanu bi baadi ma kasabu bàkkaar ab gàkk la bàkkaar moo nu indi fii ci àddina ndax sunu maam aadama ba mu laalee garab ga rek daal na def bàkkaar yàlla lam ko faye ca loolee mu def mooy indi ko àddina yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi saa yu defee bàkkaar dañuy tomb bu ñuul ci ab xolam su tuubee dellu ci yàlla ñu fomp ko su dollee bàkkaar ba ñu dolli tomb ba tomb yooyu léeg-léeg am ku ko bari la lool ba xol bu far ubbu benn yoon kalla bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun bàkkaar bu baree ci nit da koy taayelloo ci jaamu yàlla sawar ci jaamu yàlla dootu ko man ndax mi ngi mel ne yaramu doomu aadama rek lu mu gën a bari ay virus te amul yu jànkonte ak moom ci yaram wi rek da ngay gis ne doomu aadama day gën a néew doole day gën a faiblesse micro yi nga xam ne day dugg ci yaramu doomu aadama te anticorps nekku fa yu koy yuy dund yu mën a jàmmaarloo ak moom da ngay gis nit ki day mujj rek siburu mbaa mu xëy rek tawat dootu mën a dem topp yàlla yi nga doon def itam lu fa bakkaar bu bëri te doo ko tuub doo ko jéggalu di ca nuur rek day dem dootoo mën a te i jaamu yàlla mbaa soo koy man tam da koy def ci ak taayeel yàlla nee na ñu gëm yàlla bu ñu defee ñaawteef mbaa ñu tooñ seen bopp dañuy fàttaliku yàlla fa saasa walladina ida faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum dakarullah fastaghfaru li dunubihim kon di tuub bàkkaar yi mënta ñàkk
soo ne maa damaa gëm yàlla mën a la yaa ko war a gën a def wa tuubu ila llahi jamian ayyuhal muminuuna laallakum tuflixuun soo ne damaa sàggan ma ne la yow moom kenn warul caa jiitu tuub ñépp a ko war a def yàlla weesale wu tuub kenn lim mujjee sant yonent yàlla Muhammad mooy ndimbalul yàlla day bu demee ba ñëw ba yàlla ubbil la Makka nga gis nit ñi di walwali di dugg ci lislaam sàbbaalal yàlla te sant ko te jéglu ko ida jaa nasrullahi wal fath wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba ñetteel bi mooy dundu lislaam bi nga xëyee ba ni jant bi sooyee xamal ne lislaam du loo xam ne daa sédlikoo pas-pasul islaam moom nga yor naam loolu baax na waaye maa ngi lay xaar ci jikko yi ndax jikko yi lislaam nga yor ndax dëggu nga ndax maanu nga ndax yaa ngi rafetal jëme ci bindeef yàlla yi bu loola amut dama naan la sa lislaam matut teggini lislaam ci wax ci jëflante su dee doomu aadama amu ko lislaam matut baraana koo xam ne nee na jullit la waaye ku taaraaroon gerteem ga la cay des du bari dara lislaam ñëwut ngir teqale nit ñi ci ay askan bu doon ne rawante bi ci ay askan la nekk kon ku juddu raw nañ la ku juddu rek raw nañ la jarul ngay rawante kon du jar yàlla naan saari'u ila maghfira njëkkante leen jëm ci njéglu yàlla du ko jar ndax raw nañ la bu yàgg rawante du ci aw askan loo baax baax baay mbaa nga baax maam mbaa nga baax maamaati maam taxulaa baax te jëfewoo lislaam jëf ju baax rek ngay tax a baax mooy tax a raw say morom itam noonu askan wi nga bokk xeet wi nga bokk du dañ koy jaare ngir raw kenn ragal yàlla dong ak jëf ju baax mooy tax nga raw sa morom borom bi ne ne inna akramakum inda allahi atqaakum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngay diingat abu darrin ndax daa am kum reetaan jaare ko ci ndeyam ne ko yow mi nga xam ne sa ndey nit ku ñuul la te abu darrin ñi gën a dëggu ci la bokk sallallahu alayhi wa sallam nee na suuf si yéen ku gën a dëggu abu darrin waaye keroog ba nga xamee ne am na kum reetaane ndeyam ju ñuul ndeyam li nga xam du arab yonent yàlla Muhammad dane ko innaka mru'un fii ka jaahili abu darrin dese nga as ceddo de maanaam seetagoo dëgg-dëgg de am na loo dese kon ndekete jullit dana nekk jullit ba noppi am yu bëri yum dese na ci ay jikkoom dese ci yu bëree bëri lay ngóora nag mooy nga fexe ba yooyu nga motti ko balaa faatoo ñëw mbokki jullit mbokkum jullit bànneexu bakkan doo doon ab jullit mu ko te dégoo ko nee li yàlla indee ko yonenteem nga jël ko doonte daa wuteeg sa bakkan doonte daa wuteeg sa bànneex fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwaa'ahum saa buñ la wuy suut na nga xam ne seen bakkan dong lañ topp baraana koo xam ne li ko tee jëfe alquran tee koo jëfe sunna bakkanam dong la dong du leneen ñeenteel bi mooy nga yëg ne ab jullit laa doon gi nga doon ab jullit gën a rëy fi yow doon gi nga doon leneen doon gi nga doon ab jullit gën a rëy fi yow al i'tisaazu bil intisaabi ila islam di ko damoo ku wax nga ne man day yàlla def na ma ab jullit man de jullit laa bu mu doon mukk lu doon looy ndamoo lu bokkut ak lislaam bul ci am looy ragal bul ci am looy am kersa mbaa looy yaras mbaa looy déedéet ngëm yàlla bu nekkee ci doomi aadama nga nekk ca ña nga xam ne dañoo jekku addinaak ba xaw a yilif addina sax bu mu tax mukk nga rus a wax ne jullit laa ñu bëree tey buñ demoon ci réewi tubaab yi buñ doon signé contrat seen digganteeg ab usine dañuy rus a wax ne nun kat ay jullit lañ bu julli jotee dañoo war a julli te wallaahi saa yoo dëggoo nga xam ne bokk ci sa programme bokk ci li nga xam ne sa dund la man kat maa ngi siñenteeg yow pacte sàngam waaye bu julli jotee damaa war a dem julli ji li ci gën a bëri yàlla dala ci jàppale ñooña dañ lay daal di fekk si ci loola nangul la ko waaye am na ñoo xam ne xaw nañoo rus mandarga islam yi sax muy feeñ ci seen kanam sikkin bi nga xam dañ koo war a bàyyi bañ koo wat am na ñoo xam ne bu nekk ci yenn barab yi dañ naan lii de moom ëpp naa ci bay ba ñu dindi ko bu jógi fii jàmm rek l'islam du noonu de du da ngay yor l'islam boo nekk ci sa dëkk mbaa sa néeg mbaa sa kër boo génnee feneen jaxasoo ak ñeneen bañ a doon ab jullit déedéet Omar nee na nun ñu doonoon ñu torox lañu l'islam moonu teddal arab ku ko xam njëkk l'islam daray tedd nga nekk fa woon inna kunna adalla qawmin fa a'azzana allahu bil islam
mu ne bu ñu fi nekkee di wuti tedd nga di ko jëlee feneen bokk na islam yàlla dana nu toroxalaat yàlla dana nu toroxalaat ku jàpp ne sa tedd nga mooy jox sa loxo Israël ku jàpp ne jox sa tedd nga mooy jox sa loxo Amérique yàlla dana la toroxal man kaana yuridu al izzata fa lillahi al izzatu jamian xoolal li nekk ci biir réewi arab yi ci pétrole la fa nekk ci gànjar waaye bañ jàppee ne wàllu sécurité bañ jàppee ne wàllu nangam ak lépp faaw jox seen loxo ñeneen yi yàlla da leen a toroxal fa saasa la ñuy bari pétrole ak la ñuy bari nangam ak nangam day mel ne loolu feeñut Usaamatu bnu Zayd Hakim bnu Hizaam dafa am buur boo xam ne dañ koy wooye Zayf bnu Di Yasin mu amoon mbubbum complet mu rafet mu joxoon ko Hakim bnu Hizaam Hakim jox ko sallallahu alayhi wa sallam yonte bi ne ko noonu kat ay jullit lan lii dama koy jënd du ma nangu muy jóge ci ab buur te jaarewut ci jënd daal di koy jënd ngir sàmmonte ak izzaam maanaam mbubb moomee yonte yàlla da ko may kenn ci saxaaba yi la ko may muy Usaama ibnu Zayd mi nga xam ne mën nañu ab lar la woon ab lar ba mu ko mayee mu sol ko Hakim gis ko daane waa lii xanaa da mbubbum Sayf ibnu Di Yasin ab jaam koo xam ne laa yilifoon démb ngay sol mbubb moo xam ne mbubbum buur la Usaama ne ko maa gën buur boobu maa ko gën fuuf buur boobu ngay wax maa ko gën fuuf ngir lan izza bi mu yëg ci lislaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne mbooloo jógee nañ Makka fas yéene dal ci kawam muy xeex bi ñuy wooye al ahzab Ghatafaan di ay yahud nekk biir Madina te bëgg cee jàpp sallallahu alayhi wa sallam daan ne lii day moom dana doy waar ñii di songe ci bitti ñii di songe ci biir daan ne man xalaat naa ab xalaat mooy tàndarma yi nga xam ne moo nekk ci Madina nu jël genn wàll gi jox leen ko ñoom Ghatafaan ñoom ñu rocc seen loxo ci xare bi bañ cee dugg waaye bala maa def loolu gannaaw mbirum xalaat dong la du wax yu damay woo saxaaba yi diisoo ca ñoom mu woo Saad ibnu Ubaada ak Saad ibnu Muaaz diisoo ca ñoom ne leen nun kat danoo xalaatoon ndegam ña ca bitti ñi ngi bëgg a song bëgg a ànd ak ñi ci biir te dëkk bii dañ fee dëkkandoog ñoo xam ne noo séq tàndarma yi danoo bëggoon genn wàll gi ñu jox leen ko genn wàllu tàndarma yi ñu jox leen ko te ñoom ñu génn ci xeex bi diglu liñ tontu ñoom ñaari saaba yi as-Saadaani dañ la ko lii day bu fekkee ne yàlla waxulut noo lànk noo bañ ndax nun ba nuy nekk ca ceddo ga te doonu guñ ay julit giir gii di Ghatafaan benn doom bopp tàndarma mosuñu koo mos ci tàndarma yi nga xam ne noo ko moom lu may dañ koo jënd ñoom mbaa ñu berndeel leen ci fa kay fa yàlla taral ñu ci lislaam duñu leen jox dara lañ leen joxut bi ñu yàlla taralee ci lislaam duñ nangu mukk benn doomu tàndarma di dem ci ñoom sallallahu alayhi wa sallam fekk si leen ci xalaat boobu loolu lan moo leen ko may mooy al izzatu bil islam mooy yëg ne ay julit lañ ñi ki dafa war a yëg ne ab julit laa loolu doy na sëkk ndam doy na nga ne ab julit laa doy na sëkk ndax loolu ci la yàlla sa borom di wax ne yowmal qiyaam ñi doon ay yéefar dañoo ngéejoo woon a dellu àddina doon ay julit rubbama yawaddu alladina kafaru law kaanu muslimin mooy benn tomb bi yàlla wax ne ñi nekk àjjana dañoo doonoon ay julit alladina amanu bi ayatina wa kaanu muslimin yàlla na yàlla def ay julit yu dëgg daal yàlla na yàlla sa borom def ay julit dëgg-dëgg ay tomba ngi ni yoo xam ne mi ngi sama kanam day dimbale doomu aadama ngir mu sox ca lislaam nanguwut maanaam li olof naa ne ci kiñ càkkañ nangu ko boo nekkee fii léeg-léeg nekkaat fee boo duggee dund lislaam benn fan daal di génnaat dund leneen dund ceddo léeg-léeg nga jaxase yu bëri ñu bëree bëri seen aaday maam yaag seen baaxi maam yi ba léegi ñu ngi doon ay julli waaye nu muñ ko bàyyi loola nag daa xonte naa doon lislaam dëgg-dëgg man ngaa doon jullit nag waaye doon ko dëgg-dëgg mooy jafe tuuti allahumma a'izz al islam wal muslimin wa adil shirka wal mushrikin wa damir a'daa ad-din واجعل هذا البلد بلدنا آمنا مطمئنا رخاء يا رب العالمين قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله